Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. solo waaye sëñ bi nag balaa may tëj foo ma dugg tamit ci wàllum hémorroïde ndax hémorroïde ak ndoxum siti laay boole sax hémorroïde ndoxum siti sonal na doomu aadama ndax am nga ci xam-xam. macha allah li nga xamee ne ni mooy ndoxum siti gisoo dama ko indi nii. benn reen la boo xam ne nii li ma la waxoon ci téere El Hadj Abdoulaye Niass boobu mu defar bàyyi ko fi la. benn ren la tey jii ren boobu boo demee jënd ko xam nga buñ ne la demal jënd ren nga dem jënd ren jël fukk yëpp lim ànd rek xooj ko naan bu boobaa mën na laa indi problème. mais dafa am nuñ koy nattee te loolu yëpp daf ñu ko bindal. gis nga lii ni mel nii. xam nga mook baaraam bi ñoo tolloo. natt la dama ko natt. dëgg la ren bi ngay jël nga def ko nga natt fii nii dagg nattaat dagg ba muy ñett nga def ko ci benn 1 litre ndox nga commencé di ko naan def ko ndoxum naan. su demee ba nga xamee ndox mee ngi wàññeeku nga defaat ko ci kii ko li nga xamee ne ni mooy ndoxum siti wallahi alazim amul lu ko ci man ci àdduna mu ngi nii. te ñett gisoo ren bi gis nga ñett laa ci natt rek ba ñett yooyu noonu nag gis nga boo ko defee ba pare wallahi alazim une semaine boo ko commencé naan da nga gis da nga commencé di yëg sa bopp sa xol tànk bu nekkoon di tàng sa diggale di tàng wala sa yaram yi boo sangoo ba pare muy xasan yaa ngi dégg yooyu noonu kiiwu ndoxam siti la. te ndoxam siti nag maa la yëgal lenn day jàpp góor ba dootul am doom de. mën na koo yoomloo. ndax xamalu tax ndox bi nga xamee ne tey jii moom la kii pour bu def rapport pour mu mën a am doom ndox boobu lay jàpp di ko lakk. da koy lakk bam ñu gisoo sa loxo bi da ngay dem ba ci yàgg mu commencé di xub di am ay xub ak yëpp. man c'est que li tax ma di ko wax mooy dama koo jëfandikoo. man lépp lu may jox doomu aadama bala ma koo def danaa ko defal sama bopp ba pare su baaxee ma wax ko ci ma defal ko nit su bonee su xamee ne baaxut ma teg ko ne. man noonu laay liggéeyee waaye lépp loo gis ne rek consommé local la loolu ci wàllu hémorroïde kii la nu mu tudd ndoxam siti mënuñ cee yàgg ndax temps bi képp ku ci mën a bëgg am lu leer numéro yaa ngi noonu boo wootee rek dana la ci gën a xamal lu leer nañ li nga xamee ne tamit moom mooy wàllu hémorroïde bi mooy butéel bi butéel baa ngi nii te li gën a yéeme da lay yokkale kattan waaw butéel bii ñi ko xam bëri na de bii day yokkale kattan ndax benn ñi moo ko ci réew mi nag moo tax ma defal leen ko lii ndaxte tey jii bu fekkee ne da ngaa nekk ci biti bëgg ko li ngay am mooy daanaka nu mu tudd ren bi moo nekk nii ñett mbuus lay doon takk yi mais bu nekkee ci réew mi la dañ koy jox lii ñettam lay naan ñetti litre bi gis nga ko da koy jël kaas bala moo waral bii butéel bii ren ndaxte tey CP yi nga xamee ne ñooy yóbbu yëf yi doo leen joxe ndox duñ ko yóbbu te nit ñëpp bëgg na ñëpp ñi feebar bari nañu waaye bëgg nañoo faju mais xamul fañ la ñuy fajoo moo tax nag ñu leen dimbale ci loolu su boobaa bu nekkee bitim réew la lii ngay jël def ko ñett takk yónnee leen semaine lañ koy naan semaine bu nekk ñu jël benn def ko ci naan ko ba mu jeex bu 1 mois mu traité ko ba mu jeex takk bu fekkutoon ngay lekk da nga lekk bu dootoon naan da nga naan ndax gi nga xam ne mooy hémorroïde baaxul sa cër yi lay lakk lay jàpp ba da ngay tayal tool doo mën a def dara tey da ngay nekk sa soxna sax mu su meeku ba mel na ko yaayam juree woon sa xel mi sax du nekk ci moom mais loolu li koy def mooy hémorroïde la léegi nag lii nii dafa boole ñaar hémorroïde la boole ak kàttan soo koy jël bu soobee yàlla bu fekkoon ne mënoo da nga daan def lu mat 5 minutes yow sa jabar mën na laa yokkal ba 10-15 minutes macha allah te loolu li koy def moom mooy hémorroïde moom daanaam dañ ko publicité ba fi mu ne nii ñematuñ ko publicité ndax mënuñ ci am lu ñu doy ndax garab moom boo ko amee mu baax nit ñi seet si la dëgg la nit ñi kenn mënu leen a nax di loo foog loolu am na solo maa ngi toog di wax nii nga yaakaar ne kii ku ci def loo xam ne nii jiwut nit ñi romb la fi di dëgg la sëñ bi tey bëggoon nañoo xam aussi tey balaa ngay tëj ndax am na ay produits yoo xamante ni tey comme ni nga koy waxee yenn sëriñ dañuy jékki-jékki wax ne lim bi wala garab bi wala bi moom laay baaxee ñi nga xamante ne ñoom ñooy tey boo doon baaxee askan bi tey ci wàllum reen ci wàllum bind ci wàllum kii pour ñu ñëw seet si la jël si ko lan nga leen di baaxee jarut a ñëw ndax am na koo xam ne tey problème lam yëpp mooy ñàkk nag kooku noonu ku ne mën na ko hasbunallahu wa ni'mal wakiilu maa ngi koy jox doomu aadama yi may seetaan ñëpp dëgg la bu fekkee ne réew mi nga nekk la comme tey ci exemple nga nekk Dakar gii bëgg xaalis yomb la maanaam adatal turu Dakar ak turu Dakar moom ngay adat lan la jox 225 225 yooyu moom ngay sikkar hasbunallahu wa ni'mal wakiilu soo ko defee am dana la yomb lool ci ñi lay seetaan bee demee ci beneen dëkk tamit adatal dëkk boobu noonu lan la lay jox ci turam woowu noonu nga adat ko tur bi mu la jox rek nga di ko liggéey hasbunallahu wa ni'mal wakiilu ku lay fexeel mënul ci yow dara ku la yërëm du gis sa torox tànde
ku la yaakaar da nga ko teral kon asbunallahu wa ni'mal wakiilu ñun ñëpp ci yàlla lañ jokku di kon buñ jokkoo ci yàlla tamit tabarkàlla beneen bi si topp nag ñu wax ci tuuti mooy li nga xamee ne nii mooy cuuraayu alaaji Abdoulaye Niass bi buñ ko di ñi fàtte nit ci bari nag xam nañ lii mooy lan lii mooy cuuraay boo xam ne nii lii di rab saytaane àndaale faru rab gelu rab ak koo xam ne nii dafa yàgg ngir bëgg a sëy ngir rab tee ko ak góor goo xam dafa bëgg jabar ngir rab tee ko lii nii dañ koy def ñeent la nii dañ koy def dafa am lu muy àndal buñ ko bindee ba pare dañ ko ciy lem jox la ko nga di ko suuroo juróom-ñaari téere lay doon juróom-ñaari fan nga koy suuroo bépp rab wala muy seytaane wala muy ngelaw duggoon la bu boobaa mu tàggoog yow macha allah mooy kii bu ni ñu koy waxee di cuuraayu alaaji Abdoulaye Niass bi nga baal ma tuuti rek xam nga nit moom daanaka bu xamee li muy wax maanaam pour mu gàttal problème lay doon dëgg la lii ngay gis mooy xam nga ninki nànk yëkkati ko sëñ bi man xam nga ninki nànk ninki nànk dama koy dégg rek ninki nànk nag lii mooy neefareem amul lu mënta faj ci àdduna mook cuuraay lii moom mooy ànd mook cuuraay ñooy ànd gis nga ko day xam nga kii bi waasi kiyam bi nu mu tudd xonq bi tam bi day mel ni waasin tuur lay nuru mais lii ninki nànk la ninki nànk am na ñu bari ñoo xam ne nii su ma koy xam nañ gis nga ko kii baa ngi nii moom ak cuuraay bii ñoom ñooy ànd bii ngay suuroo ba pare teg ci bii te lii problème bi mooy dana la musal te dana la hubbi dana la musal dana la mosal macha allah macha allah ku koy jëfandikoo dana la musal te dana la mosal képp koo xam ne nii nag pare na pour génn réew mi pour tukki yaa ngi dégg sa passeport laa soxla nga yónnee ma ko sëñ bi ay nga ci lool wallaahi laazim soo ma ko joxee ma fanaanoo ko am lu ma ci jàng pass bu nekk am naa lu ma ciy jàng jox la ko suñ demoon di maye ji visa ñu ne benn nit la ñuy may boo demee yaa ciy jot macha allah wallaahi laazim du ma waxantu dëgg la ñi pare pour dem tukki laa la wax wallaahi laazim seen carte kii ni nga passeport bu ñu ma ko yónnee ma fanaanoo ko am lu ma ciy def jox la ko wallaahi boo demee di uti visa buñ la ko mayut consul ba tëj. sëñ bi lan ngay tëjee. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyuwaat. di wax ne lii occasion la woon rek pour ñu wax ak nit ñi. macha allah di wax tamit askan wi. nañ dal. gis nga Ousmane yàllaa ko sàmmal boppam yàllaa nga koy xaaral boppam. bu fekkoon ne ay pexe dong la bam dee yàgg na. waaye ay pexe mënul ci moom dara. ndax lépp lu nit def ci moom ci wàllu gàllaaj wala ci wàllu wax lu ñaaw. wallahi lazim buñ tëddee guddi dañ def suñu listixaar ndax dañ cee am jot fi mu ne nii. bët bu set buñ bala ñoo tëdd dañ def listixaar ngir Ousmane Sonko. suñ ko defee lépp lum ñu ci wan nag lépp lu koy nit di def di ko fexeel bu dee sarax la danañ ko génne bu dee lu ñu war a dindi danañ ko dindi ñun xam nañ zaahir. xam nañ baatin. xam nañ lu baax xam nañ lu bon ku pare pour def ko lu bon it xam nañ ko bu dee taxaw pour def ko lu baax xam nañ ko. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di dénkaat tamit nguur gi fi ne. mu yërëm askan wi. dëgg la. gis nga yàlla nga nekk ci dëkk. yàlla tànn la jox la réew. dafa am noo bëgg nga mel. mais joxu la réew mi nga di ko séddoo yow ak say ñoñ. gis nga candidat yi mu jël yëpp ku ci nekk naan ay candidat bii wala candidat bii wala candidat bële ñoom ñëpp kenn du ci candidat après laa la koy wax incha allah. ji ngi lay jaajëfal sëñ bi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.